ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV da ngay bës s'abonné teg ci kolos rek lépp yem. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride. bi sëriñ bi sancee Touba 1888 te déwén sa 1889 le gouverneur Clément Thomas ñëw fi ni sëriñ Touba tasaareel mbooloo mi yeewi leen ñu dem ndax kalaame yi bari na sëriñ bi gàntal maamam sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ moom la ñu booleeg buur Njàmbur nañu doon def Bilal di ko yeew ci naaj wu tàng di ko teg ay xeer loolee def nañ ko sëriñ Bassirou Sarr kon tey suñu demee ba caatum Serigne Touba mi tàmbalee woon ci ñaari ganaar maa ngi ko doon wax keroog ci Touba TV Serigne Bassirou Sarr tey fasante woon ak soxna si at mu jot mu indi junniy ganaar defe naa ni junniy ganaar yi Serigne Bassirou Sarr yooyee mooy tontul tubaab bi ni ko la nga bëggoon di da ngay tasaare murid yi day loolu amul maa ngi dégg dëgg la. loolu sëriñ bi daa mu tànk ginnaaw tànk kanam